وقلبك هو على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك هو على سادات الأموات تندقلو سيرن منتخى باسير مباكي دي خليف جنرال دي موريد ات سيرن موسى مباكي ناويل دي خليف بو سيرن مصطفى باسير مباكي دي جن من السيطان فيلم بو مك دي فيلم دوكيمنتير بو خامني دانيو كو ديف تي سيرن مصطفى باسير مباكي دي نك موريد صديخ با دي ماشي غنا ييم موي لغ لغ ادنا بو مو خوس duggu ci aduna xous ko ba jall dara gakkal ko lolou rek man mo la ci am lu ma ci yam xel fu muy bayiko ci sa borom mo tut ak leer bu tabe ci nit yi du ko lay doon di nak l'homme multidimensionnel di ko xamni dafa liggey ci diine liggey ci yoonu mouride mu jeufleunte ak president Senghor ak president Abdou Diouf ak president Abdoulaye Wade yoyu yeb ci ay images d'archives dafa bari lu mu dox lu rafetel digeunte ñep di ngeen ko gis ci film bu mak bo xamni dina genn alxames ñaar fukki fan ak juroom ñent ci télévision yi nekk ci Sénégal yépp di ngeen ci gis liggéey bu am solo di liggéey bo xamni ah ki di kilifa gu mak gi nga xamni mom mo doon Serigne Moustapha Bassirou Mbacké liggéey nako waye mbokk yi ñi mu Marcel Diamono ñepp indi nañu ay cédé di ngeen gis ci film bi Serigne Moustapha Bassirou Mbacké le mu liggéey ci kër mamam bobu nga xamni mom mo di proxane kon nak ñoko déggando alxames ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wéru août tombek 12e anniversaire bi nga xamni señ bi wacc na liggéey ñu war ko wané ci chaîne de télévision yi nek ci réew mi yépp طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الاصول التي تنفر رعوناتي